bismillah inna waliyallah jerejef serigne saliw jerejefat serigne saliw jerejefati serigne saliw wow gay tay su ngeen gisee video bi rek xamni mbekté amna ndé dama jot samay mbokki ñassen jot samay mbokki kilifa tidiane jot samay mbokki kilifa mouride manam ci video bi nga xamni defon nako ñu yedd ma lu bare bare ta man nangu ko nak barki serigne saliw waye ma jotat samay mbokki talibé tidiane jot samay mbokki talibé ñassen jot samay mbokki talibé mouride ñu metti du lol video bi nga xam dama ko defon ci bible makoy toubal lu bare bare diko djegalu te diko balu akh bu wer te balu akh yi di deug lu deggu ci man barki cheikh ahmadou bamba khadim rasoul barki serigne saliw bible mang lay balu akh bu baakha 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 ba te di xamni doomu adama bi matut yalla sa borom rek mo mat te mer nonu borom la mangi sakku nga djegal ma li tax nak malay djegalu moy dafa am sama kilifa ñassen go xamanteni manam xamna ni suma gissone dina jël yar gatch gatchal ma parce que dem na banima farata sax suma koy def giss sa video dina ko bayyi tewlu ko ba pare soga dem ci lenen limay def ta mala mak fouf kon cieur bobu mala jox dama bëgg nga delo mako maniko sang bi amut ben problème ma ngi tuub lu bare bare waye nak ma neusal sama xol ni dina defat video balu ak bible man bay fa la talibé serigne touba la man duma ni yakarna duma ni defena motax danaka sama xol su metté rek damay réagir réagir bo xamanteni xeyna amana soppey duñ ko nangu mais lu lepp lu ngeen ma digal wala lepp lu ngeen bëgg ma def ko barki serigne bamba ci lolu lay dox man sagaru dongop serigne saliw la ma ngi tuubal kep ko xamanteni setan nga video bi am lenn lu la ci naxari mang koy tuub lu bari jere jefe serigne saliw jere jefat serigne saliw.